mbokk internet ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activé cloche bi bu leen ko di fàtte nag di liker vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seen ay commentaires. xibaar dañ koy tàmbale ak jongante yu Euro yi comme d'habitude jàpp leen bu baax Luka Modric ak i coéquipier nag jàpp leen bu baax nag les choses se passent très mal actuellement ndax dañu mujj tembo nag pays bi nga ne mooy Albanie jàpp leen ñaari bal ci ñaar ñoom ñi amoon nañ victoire mën naa ne yaakaaroon nañ ko waaye nag à la 92e minute kat la Albanie égalisé comme ni nga ko fësalee ci kayitu xibaar yi kon ñoom balaa nag victoire obligatoire nag contre Italie bi nga xam ne mën naa ne ay ndaw yu xarañ lañ bés buñ ko amul nag dinañ leen éliminer comme ni ñu ko fësalee bu fekkee Allemagne dafa jaar ci kaw Hongrie ñaari bal ci dara Musiala moo njëkk a lakk ca à la 22e minute kon Musiala actuellement mooy meilleur buteur avec 2 réalisations rien à dire pour le jeune crack Gundogan bi nga ne moo amal passe décisive boobee mooy lakk ca à la 67e minute ginnaaw gi match ñu tabb ko loolee di homme du match comme ni ñu ko fësalee kon jàpp leen bu baax nag pays boobee di Allemagne ñoom ñoo njëkk a qualifié ci liir mooy jonte yu Euro yi et ginnaaw gi jonte boobee ñu ngi fësal kii nga xam ne mooy Nagelsmann dañoo dëkk ñoon ca contrat am bés bu ñu demee ba ci huitième de finale bi dañuy activer loolee mooy clause bi nga ne moom mooy valable ba mooy contrat ba 2026 kon ci noonee moom dina wéylee avec la Mannschaft waaye que dig na yër bi nga xam ne voilà def na parade bu exceptionnel rien à dire toujours c'est le haut niveau et que na coach bu Hongrie bi mooy uyoo ci Marco Rossi moom nag am na lu ko metti lool ndax bi nga xam ne jàpp leen Gundogan moomal passe boobee ci première bi sa lay wax jàpp leen faute dafa am nag ndax nee na épaule contre épaule amu fa Gundogan kat ca ginnaaw la jógee teg ko mbagg waajoojee daanu c'est que joueurs yi sax taxawoon malheureusement les Hongrois ñu encaissé bii bi mu ne nag vraiment nag amul habitude di wax ci arbitre waaye arbitre boobee nag daan doxalee jaar yoon ek nag mu ne bés bu ko defoon équipe bu mag voilà nag dinañ xam fi muy mujjee waaye comme que ñoom ñooy waa Hongrie yi jàpp leen bu baax mu ne nag amul dara lu muy regretté ak i joueurs comme ni nga ko waxee arbitre ba voilà nag Allemagne soxla wuloon loolee kat pour ñu mën leen daan moom kat mere na lool arbitre boobee ñu fësal na Écosse ak Suisse match bu neex lool ñu mujj tembo 1 bi partout McTominay mooy njëkk a lakk ca à la 13e minute waaye Sakiri kenn du moom mooy égalisé à la 26e minute vraiment nag sur un coup de chapeau rien à dire et que kon moom mi nga mooy Suisse doomu Suisse boobee nag ci 6 dernières compétitions internationales yëpp bu ci nekk day dugal du ci mën ne coupe du monde ba ci Euro yi nga xam ne tam mën a dugal ay bii yu rëy et que bii mooy 32e but avec la sélection suisse et que nag voilà il est à 11 bi bu ko defee mu doon l'unique meilleur buteur de l'histoire de la nati comme ni ñu ko fësalee. ginnaaw gi tembo boobee xam ngeen ne Suisse ñoom am nañ 4 points ci noonu qualifié nañ d'office li nga xam ne mooy 8e de finale comme ni nga ko fësalee ak akaan ji benn moom wala nag solide défensivement moom lañ tabb man of the match ci coowante boobee ñu wéyale xibaar yi li ngeen mooy programme bu jeudi bi nii la tëddee à partir de 13h ñu mën cee nemmeeku Slovénie contre Serbie à partir de 16h Danemark wala laale Angleterre ak ñu jeexalee ak choc bi Espagne contre Italie à partir de 19h GMT. ñu desene ci Euro yooyu ki yéen mooy Kylian Mbappé bi amul opération bu becc noonu voilà nag ñëwoon na ci leen mooy tàggatu yi ak waa France kon xel mën a dal foofee ek ñu bàyyi jogante Euro yooyu àddu ci diwaan bu Afrique kon li ngeen mooy chapeau pour le tirage au sort groupe des qualifications de la CAN 2025 kon fës na nga ca Maroc lay amee kon ci chapeau bi ñu nemmee ko ci ponkal Afrique du Sud Égypte Côte d'Ivoire Tunisie Algérie Cameroun RDC Burkina Faso kon équipe yooyu duñu laale waaye ci chapeau 2 bi am nañ fay Ghana Guinée équatoriale Gabon Zambie ek chapeau 3 bi Madagascar Congo Brazza Togo ek ci li ngeen mooy chapeau 4 bi am nañ fa équipe yu mën a Tchad ay Botswana etc comme ni nga ko fësalee ek nag jàppaleen bu baax nag Rwanda dal nañ seen stade bi nga xam ne doon nañ ko tabax ci noonu lépp yem ne inauguré nañ ko nag jàppaleen bu baax benn stade bi nga xam ne nag 25000 places la léegi yokku nañ ko ba 46000 places ndax xam ngeen ne FIFA ñoo teg pression mën naa ne équipe yi wala boog pays bu ko defee kat ñoom ay stade taaru ndax ku ci amul kat di nga dem jéggaane ci noonu voilà nag am nañ stade ak loolee sa motif na actuellement ñooy leader seen groupe pour jëm ci yoonu mondial 2026 ek nag ñu àddu ci wàllum jënd ak jaay Olympique de Marseille intéressé wu nañ lool ci doomu saoudien bu uyoo ci Saoud Abdou Ahmadi bi nga xam ne jàpp leen bu baax benn latéral droit bu 24 ans la mi ngi doxal ci club bu Kalidou Koulibaly boobee di Al Hilal kon ñoom kat ñi ngi amal waxtaanee comme ni nga ko fësalee ek nag Marseille ñi ngi xalaat recruter kii nga xam ne mooy doomu français bi mooy Tanguy Ndombele bu fekkee nag ku ci mën ne Kondogbia dina ki def foofee wala boog Jordan Veretout Lille Nice aussi ñi ngi dinante mbagg ci dossier boobee Fabrice Hawkins moo fësal xibaar boobee
ñu wéy la xibaar yi wax ci kenn mooy Alexandre Lacazette bi nga xam ne club yu mag wala boog club saoudien sax laa yow bëggoon nañ ko lool teg ay koppar yu takku waaye moom buy soxla ci équipe dafa dàq offre yooyee ek nag salaire bi proposé woon nañ ko nag dafa jéggi lool salaire bi ñu koy fay ci Lyon lu mat 30 millions d'euros waaye moom moo bañ ndax nee na dafa bëgg a doxal ci coupe d'Europe bi nga xam ne Lyon qualifié na ci moom nag contrat mi ngi dem ba 2025 comme ni nga ko fësal avec les Lyonnais. lii nag ñi ngi fësal kat seen joueur d'origine wala boog seen joueur algérien bi mooy Nabil Bentaleb moom nag dafa amee loolee ñu naan malaise ci mardi bii 18 juin comme ni nga ko fësalee kon moom kat mi ngi à l'hôpital di amal ay fajoom. Atalanta dañoo bëgg doomu argentin bi mooy Leonardo Balerdi son prix nag xayma nañ ko ci 20 millions d'euros. club italien boobee nag dëkk bëgg a wàcce ba 14 à 16 millions d'euros bu fekkee nag moom du prolongé ci noonu nag Olympique de Marseille ak Roberto De Zerbi nag dañoo bëgg garder ko comme ni ñu ko fësalee. Aston Villa ak Juventus dañu ci yoonu nag amal déggoo bu ko defee ñu amal weccoo ci Douglas Luiz ak yenn ci joueurs yi nga xam ne Juventus nag na ko teg ci table bi comme ni ñu ko fësalee nag kii nga xam ne mooy Makkee ni moom nag bañ na ba tëdd ci suuf kenn du ko weccoo jàpp leen bu baax nag moom bu fekkee dafay quitté nag du utile ci Aston Villa waaye nag du daa ko benn yoon dañ koy weccoo ginnaaw gi loolee toujours ci ay waxtaan bëgg nañ teg benn doomu argentin buy uyoo ci Enzo Barrenechea bi nga xam ne jàppaleen bi ne milieu offensif la kon ñoom aussi noonu lañ bëgg doxalee ek jàppaleen bu baax aussi bëgg nañ jënd défenseur AS Roma benn mooy Dean Huijsen comme niñ ko fësalee waaye nag bu fekkee kii mooy Moïse Kean moom bokkul kat ci dit boobee ek jàppaleen bu baax kat déggoo am na ci ku ñu naan Bouba Sangaré bi nga xam ne jàppaleen benn doomu espagnol la jàppaleen bu baax nag moom dina rejoindre AS Roma bu bawoo ca Levante ek nag koppar yam teg nañ ko nag ñu koy xayma ci 1,5 million d'euros pour le jeune né atum 2007 comme ni ñu ko fësalee waaye nag am nañ wanaa ne Levante nekk ci dëxëñ am nañ clause de vente bés buñ ko jaayee beneen club ñoom dinañ ci am 10% Fabrizio Romano moo fësal xibaar boobu doomu néerlandais bi am na jàpp nañ ci saison bi mu wane boppam foofee ca Bologne muy yoo ci Joshua Zirkzee jàpp leen bu baax nag mu ngi ci waxtaan ni mën naa ne clubam boobee ak AS Milan bu ko defee voilà nag lépp mën a yemb jàpp leen bu baax nag les Rossoneri nag mooy club lombard boobee nag noppee nañ fay li ngeen mooy clause am ñu xayma ko ci 40 millions d'euros comme nuñ ko fësalee ci kayitu xibaar yi. André Rabiot nag moom meen contrat dafa war a jeex dans 10 jours fukki fan dong dem moo des mu bawoo ca Juventus bëgg nañ ko prolonger nag jàpp na ne kii mooy Thiago Motta benn manager bu xarañ la ci mi amal ek moom am na yéene sa garder ko ek ñoom ñaar voilà danañ doxal fa fay ci Paris Saint-Germain kon loolee des na ko toppandi ek déggu am na ci Aston Villa ak Chelsea nag pour kii ngeen moom mooy match seen doomu néerlandais boobe actuellement ma ngi ci Europe bi nag jàpp leen bu baax Chelsea nag mën naa ne Aston Villa fay na lu mat 44 millions d'euros ci ay koppar malheureusement Dortmund ñoom amuñu woon koppar yooyu pour teg ko ci doomu néerlandais boobee waaye Aston Villa nag ñoom dañoo bëgg doole seen équipe ndax dañuy joŋante lii nga xam ne mooy Ligue des Champions kon kookee di Unai Emery voilà réussi na nag premier recrue am comme nuñ ko fësalee. doomu français bi mi ngi doxal foofee ci Nice xam ngeen ne Nice Manchester United am nañ mën naa ne sax en grande partie ñoom ñoo ko moom ci noonee moom mi mooy Jean-Claire Todibo jàpp leen bu baax na du rejoindre club boobee ñu leen dëppale Red Devils li ko waral mooy que ñoom dañuy bokk même compétition et que loolu UEFA da koy tere ci noonee nag voilà yenn ci club lu ci mën a foofee ci Espagne Angleterre Allemagne nag wane nañ seen intérêt nag ci kookee di Todibo Fabrizio Romano toujours ci xibaaram léegi lépp yemb na doomu japonais bi mooy Daichi Kamada utali na foofee ci Crystal Palace en tant que agent libre comme nuñ ko fësalee ek nag Arne Slot bi utali na ci Liverpool mu ne nag dañoo bëgg a def benn site de jeu bi nga xam ne du yàgg dara dinañ ci commencer liggéey mooy que ñuy yor bal bi voilà nag di am loolu la ñu naan possession ek nag avec beaucoup d'énergie kon benn équipe la bi nga xam ne voilà waram prisonnier bëgg na fa amal lu mucc ayib moom mi nga xam ne moo remplacé Jurgen Klopp waaye nag lim ko waxee mooy que voilà nag lii nga xam ne mooy wàllum recrutement yi nag lu mu bëgg la bokk na ci liir mooy stratégie kon loolee des na ko waxtaanee voilà ci bésiñ dugg nii ak ñu utali foofee ci Italie club bi nga xam ne mooy Napoli ak Real de Madrid ñu ngi ci waxtaan nag bu ko defee nag ñu mën a signéel kii nga xam ne mooy Rafa Marin bi am na défenseur waa Real jàpp leen bu abare woon nga foofee ci Alaves waaye Napoli bi nga xam ne jàpp leen Conte moo doon seen coach su kon Conte moom mi ngi nasibay xool boo xam ne muy amale équipe bu mucc ayib kon li ci des dong de mooy kat Real jox leen feu vert ndax mën naa ne déggoo à 90% am na foofee ci kii nga xam ne mooy Rafa Marin Joao Cancelo dëggal na ne bëgg na desandi foofee ci Barça ndax vraiment nag
il est à l'aise njabootam doomam ak kookee di soxnaam vraiment nag gis nañ fa seen bopp pour moom nag voilà mi ngi am yaakaar que dina fa desandi la saison prochaine waaye ci kaw Barça ama déggu ak Man City bi am toujours mooy seen ab zone. kii nga xam ne mooy Lamine Yamal ci benn waxtaan bu yàgg mu amal ak waa COPE mu ne nag dafa bëgg doon benn légende ca Barça loolee nag ay rêve am la Barça nag ñu ngi waajal beneen proposition de contrat bi nga xam ne juillet 2025 lay mën a doon bu fekk bi nga xam ne dafay fekk Lamine Yamal am 18 ans. waxtaane mi ngi jib ci Bayern ak Fulham bu ko defee ñu amal déggoo ci kii nga xam ne mooy João Palhinha xam ngeen ne doomu Portugal bi actuellement ci Europe bi ek nag Bayern idée bi nga xam ne nag am nañ ko mooy ko duñ fay lu moins de 65 millions d'euros bi nga xam ne jàpp leen bu baax Fulham loolee la bëgg ndax proposition bi moom lañ mujjee def mi ngi yëkk ci 42 millions d'euros ci kookee di Palhinha kon waxtaan yi des nag wéyle buñ soxandikoo ci Sport Bild montant exact ci transfert bu Hiroki Ito fësal nañ ko nag loolee di clause am nag ñu koy xayma ci 23,5 millions d'euros Bild moo fësal xibaar boobee moom mi nga xam ne ba woon ci Stuttgart waaye wane na fa boppam ek nag Bayern na ñoom aussi ñu desandi seen ay xibaar ndax bëgg nañ kii nga xam ne Alphonso Davies desandi foofee ci noonee nag li nga xam ne moom lañ ko proposé jàpp leen bu baax benn contrat bu ñeenti at la ci ñeenti at yooyu ñu ndar ko fay 14 à 16 millions d'euros par an comme ni ñu ko fësalee waaye nag jàpp leen loolee nag ndogal boobee mën naa ne comme que équipe balaa nag benn constitution la daam ñu ko wër ci noonu am na ñam d'accord am na ñam d'accord ñu waaye nag bés bu ñu xullee nag ba contrat am dem ba 2025 moom dina fa bawoo librement pour rappel Real mi ngi ci dossier canadien boobu actuellement mu ne nag li ko ñor mooy mu concentré ak li nga xam ne mooy Copa bi ñëw war nañ tàmbali si jonte contre waa Argentine jàppale après nag lépp lu xew agent dina ko mën a lijjanti ndax loolee mooy liggéeyam. Marco Rose signé na benn nouvel contrat ak RB Leipzig moom nag moom mooy seen coach su comme ni nga ko fësalee contrat bi dafay dem ba juin 2026 vraiment nag benn entraîneur bi mi ngi fay amal liggéey bu mucc ayib ek nag ñu wéyale ci xibaar yi àddu suñ gaynde yi décidé club yi ñu ngi bëgg lool kooku ci Lamine Camara ñu mën cee nemmeeku ren comme ni ma ko fësalee woon waaye nag Brighton te lekk na ci Everton, Fulham, Galatasaray de même que en Allemagne club bu ci mënee Mayence ek nag ban tànneef moo gën pour le passionné de foot loolee bu la neexee ngeen wax voilà nag ban destination mooy li gën pour Lamine Camara bi am na vraiment nag ne manque pas de prétendant et que jàpp leen bu laajee nag dinañ ko abale ci Lazio loolee nag la ñu amal déggoo ak club bi mooy Salernitana ñu dëxañ ci nag benn option d'achat mooy que bu fa doxalee ba wane fa boppam mën nañ fay 16 millions d'euros kat mën ko jënd mu des fa définitivement. xibaar bii nag Talk Sport moo ko fësal ci ay kontam li mu wax mooy que Nicolas Jackson club bu ci Atlético Madrid bëgg nañ ko lool waaye jàpp leen bu baax Fabrizio Romano nag yéegu ci yàbbi moom même lu mu la wax du dañ jàpp leen bu baax nag moom mbir mooy Nicolas Jackson dafa xaati moon benn contrat bu 8 ans waaye nag kayitu xibaar benn mooy Talk Sport mu ne nag kontaanul dara ci dem kookee di Pochettino loolee la fësal nag ba tax na kat mu ne ci xibaar ci ay jours sax mu ne kat mën na retourner foofee ci Liga waaye loolee des na ko toppandi waaye dinañ taaxirlu ak xibaar yu Fabrizio Romano li leer ba leer mooy que Nicolas Jackson 8 ans la fa xaatim contrat et que loolee voilà du lu ndaw. et que ñu jeexale xibaar bi jàpp leen ki yéen mooy Abdallah Sima attaquant sénégalais boobee mën a delluwaat nag foofee ci Brighton bi nga xam ne ñoom seen ab joueur la waaye ñoo ko abalee foofee ci Écosse loolee nag dina doon une bonne nouvelle moom mi nga xam ne wane na boppam bu baax ci championnat écossais boobee kon ñu ngi fësal kat Brighton nag benn mbébét lañ am mooy kat ñu dalalaat ko moom mi nga xam ne jàpp leen benn attaquant bi nga xam ne dafay lakk caax yi kon ñoom dina yittewoo ay service am loolee vraiment ça sera une bonne nouvelle pour l'international sénégalais bi kon yemale foofa xibaar ji leen jaajëfal ba beneen yoon sur le sport 221.